waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla tawfiq di ñaan yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam bii mooy ñeenteelu waxtaan wi ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ko tudde nooy def ba doon xaritu yàlla ci waxtaan wi weesu ñu ngi woon ci deuxième jéego bi mooy tuub première jéego bi mooy jóg nag di jàng xam-xam ne ci xam-xam ngay tege ci yoon wi yàlla bëgg ñu wax la ne nag looy njëkke mooy nga tuub nag dellu ci borom bi tabaraka wa taala tuub gu sell tuub goo xam ne day dëggu ci sa xol muy loo xam ne da nga koy fas ci saw làmmiñ du doon loo xam ne rek da ngay nekk rek naan tuub naa te fekk xol ba moom ma nga ca lam nekkoon mooy yàlla ya pare woo ko bàyyi ak tuub ni muy dëggoo mooy la nga tuub moom da nga koy bàyyi te fas ne duutoo ca dellu réccu ko mbokk yi nañ xool yërmaande borom bi tabaraka wa taala ak ni mi bëggee jaamam bu tuub ak bu jaamam boobu lu mu def lu mu rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo nettali ab qissa bu yéeme boo xam ne mi ngi amee ci kenn ci ñi fi jiitu woon nee na dafa am ci ñi fi jiitu woon benn waay boo xam ne dafa rey juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti bakkan maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti nit la rey ci lu dul dëgg subhanallah kooku de lim def rëy na mu daal di laaj kan moo fi ëpp xam-xam ñu daat koy tegtal benn labbe mu daal di dem ca moom mu ne ko man de dama rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent mu laaj ko ndax moom bu tuubee yàlla dana ko jéggal
labbe ba ne ko déedéet mu daal di rey labbe ba bu ko defee lam rey léegi mat na téeméeri bakkan mu daal di laajaat kan moo fi ëpp xam-xam ñu daal koy tegtalaat beneen boroom xam-xam mu ñëw ci moom ne ko moom day dafa rey téeméeri bakkan ndax bu tuubee yàlla dana ko jéggal dana nangu tuubam waa ji ne ko waaw ana kan moo dox sa digganteeg tuub daan ne ko demal ci place sàngam foofa de ay nit nga fa yoo xam ne ña ngay jaamu yàlla demal tuubal ci nga dem foofa nga jaamu fa yàlla ndax te bul delluwaat mukk fa nga jóge woon ndax foofa place bu bon la boo xam ne maanaam ay mooy yàlla ya dañ faa bari moo tax kon da koo digal pour mu war a dem ci place bu laab boo xam ne dana fa ànd ak ñuy jaamu yàlla loolu it dafay dimbali nit ki parce que bu dee ne da ngaa nekk ci place boo xam ne ay mooy yàlla dañ faa bari nit ki pour mu delloowaat ca mooy yàlla rawatina bu dee yu miin loola da koy yomb kon bu sa tuub dëggoo te fi nga nekk bari mooy yàlla lool boo mënee taxu dem ci beneen place boo xam ne da nga fa mën a jaamu yàlla te doo gis mooy yàlla yooyu mooy gën balaa nga cay tàbbiwaat waaje bi mu déparé yonent bi continuer wax mu ne waa ji daal départ nee na ba mu demee ba ca xaaju yoon wa dee daal koy dikkal maanaam foofu la ab diggam war a jote nee na malaayka yërmande yi ak malaaka yi mbugal yi ñu xëccoo ci malaaka yërmande yi ne kii de dafa dikk nekk ku tuub jublu ci xolam ci yàlla kon tuub gu dëggu la def malaaka yi mbugal yi ne kii de musta jëf aw yiw maanaam ñoom ñaari malaaka yërmande yeeg malaaka yi mbugal yi ñoom ñëpp ku ci ne daal am na foo sukkandiku ba bëgg ne kii moom yaa ko war a aaki moom ñee sukkandiku ci ne moom tuub na te mi ngi doon gàddaay ñii sukkandiku ne même bu jotee tuub it jotu fee def ay yiw te moom nit ku doy waar la woon benn malaaka daal leen dikkal ci melokaanu nit ñu daal di koy ne léegi yow yaa ñuy àtte mu ne leen natt leen nekk ci diggante ñaari suuf yi maanaam fi mu jóge ak fi mu jëm bu mu ci gën a jege rek booba la ci lañ koy àtte maanaam bu gënee jege fa mu jóge kon yéen malaaka yi mbugal yi yéen a koy moom bu gënee jege fa mu jëm yéen malaaka yërmande yi yéen a koy moom biñ nattee ñu gis ne fa mu jëm la gën a jege am na ca beneen xadis boo xam ne dafa wax ne mi ngi ko gën a jege chibre mooy sa baaraamu dëy bi ak baaraamu syndicat bi diggante boobu nga xam ne ay centimètres am ci xadis boo xam ne da wax ne yàlla dafa wax suuf si wax jim jëm ne ko jegesil wax jëm jóge ne ko soril ba biñ nattee rek mu mën a gën a jege bii xoolale kooku yàlla ni mu koy yërëmi nee na ba mu gënee jege suuf sam jëm malaaka yi yërmande yi ñoom ñoo ko jël xam ngeen ne koy faatu bu fekkee ku nar a texe nga malaaka yërmande yi ñooy jël ci sa ruu waaye bu fekkee ne nag ku nar a texe di malaaka yi mbugal yi la yàlla nañu yàlla musal ci gis yooyu malaaka yu mbugal yi xoolal fii xadis bii kon ndeke nit lu mën a jëf ci ay jëf xam nga ni kii rey téeméeri bakkan mooy kon bu doon suñ jamono ji dañ naan agresseur bu mag la boo xam ne mar day taali ray dafa ray ba mënatut a rey téeméeri bakkan moom ci jamono ji kuñ àtte ne moom nga rey kooka la nga rey bari na ba ëpp boo demoon ci kaso yi ñañ fay jàpp ñu ci bari ñu ci gën a dansé dañ naan fukki bakkan lañ rey wala ñaar fukk waaye ku àgg ba téeméer loolu moom
xanaa kuy def attentat wala yu mel noonu rek moo koy def ñaare moo ciy àgg xam ne moom day rayandoo ñu bari ci ab bomb bu mu teg fenn wala dara waaye ànd ak loolu bi mu tuubee tuub gu dëggu digganteem ak boroomam daal di ko ciy jéggal ànd ak ne jotagut a julli jotagut a woor jotagut a def dara teewul ni borom bi tabaraka wa taala jéggal na ko loolu nag day wane borom bi tabaraka wa taala bëgg gi mu bëgg kuy tuub kon yow mi bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala mbir mu borom bi bëgg ngoogu muy tuub borom bi dalaa bëgg a jéggal dalaa bëgg a yërëm dalaa bëgg a kaweel kon boo tuubee day mel ne lam bëggoon nga ko far defal mooy dangaa daw jëm si ci moom mu kontaan naan la kaay kon yow mi bëgg a xaritoog moom na nga yëg ne borom bi bokk na ci lim gën a bëgg ci jaam bi mooy jaam bi du doon ab tuubkat jaam bi di saxoog tuub moo tax borom bi di leen tagg naan at-taa'ibuuna al-aabiduuna al-haamiduuna as-saa'ixuun gis nga bi muy tagg jaamam yu baax yi lëm ci njëkk a cité mooy at-taa'ibuun ñi nga xam ne ay tuubkat la ñuy doon maanaam dañuy tuub lu bari kon na bokk ci say melokaan yi nga xam ne da nga koy melawoo mooy da nga koy bari loo koy def mooy doon ab tuubkat del bari looy tuub toujours del tiit ci say bàkkaar bul di naagu bul ne léegi kat maa ngi góorgóorlu damaa bari julli damaa bari woor wala nangam déedéet toujours jàppal ne yow moom julli ñëpp yaa ci gën a ëppi bàkkaar jàppal ne yow moom mar day taali sa mbir moom ay bàkkaar la feese del ngay tuub toujours tuub gu dëggu ay waay borom bi jéggal ma booy julli ngay tuub suba gi ngay tuub guddi ngay tuub moom daal tuub na bokk ci melokaan yi nga xam ne moom da nga koy melowoo loo ci gën a dëggu rek te gën koo bari di gën a am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala da ngay dem nag ba tuub googu jeexal sa mbooloo mi bàkkaar parce que lu dëggu la ci yow borom bi di la jéggal ba pare yaa ngi góorgóorlu bàyyi nga bàkkaar yi boo ci rëcc defaat ko it nga gaawaat tuubaat maanaam bàkkaar kenn mënu cee mucc quoi complètement ne du ma ko def waaye boo ko defee rek tuubaatal moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ne ñi nga xam ne maanaam buñ defee bàkkaar dañuy gaaw tuub moo tax mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun te duñ nuur ci bàkkaar yi ginnaaw buñ ko defee walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru llah fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun nii ne ñi nga xam ne buñ defee bàkkaar buñ tooñi seen bopp ci def aw ñaawteef ñene dañuy tudd yàlla rek fàttali ko yàlla rek daal di gaaw daal di jéggulu seen bàkkaar yooyu kon duñ doon mukk koy noor ci bàkkaar maanaam li leen di arrivé ci ay bàkkaar dañ koy gaaw effacé waat ak tuub masalan def na dara tey loo xam ne ni li yàlla aay na ko ci saasi lay daal di tuub dellu ci yàlla moo tax mu ne walam yusirru ala ma faalu duñu nuur mukk ci lañ doon def kon yow mi bëgg a xaritoog yàlla da ngay bàyyi bàkkaar da ngay bari tuub te bàkkaar bu ñëwit gaawal effacé kooku tuub bu dëggu moo tax mu ne ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin nee na ñi nga xam ne loolu la ñuy def maanaam fuñ bàkkaaroo rek dañuy gaaw tuubaat te duñ ci nuur mukk nee na seen pay day mooy njéggalug seen borom ak ajjana yoo xam ne dex ya ma ngay daw ci suufam te fa la ñuy dëkk ba faaw suñ borom tabaraka wa taala dafa bëgg ñuy def bàkkaar di tuub ba nga xam ne sax loolu bu amatul woon ci kaw suuf dafay jëlee waa suuf yépp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ci ne bu ngeen demoon ba du ngeen defi bàkkaar yàlla dana leen fi jële indi fi ay nit ñoo xam ne dañuy defi bàkkaar di jéggalu yàlla di leen jéggal
hadis boobu mi ngi sahih Muslim kon ki nga xam ne dafay defi bàkkaar di jéggulu borom bi tabaraka wa taala jéggulu googu day tax ba bàkkaar yooyee mu def yàlla da koy effacer complètement ba duutu ba mel ne amatul bàkkaar moo tax am na beneen xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxe ne at-taa'ibu min az-zanbi kaman la zanba la nee na ki tuub ci bàkkaar moo ko amul bàkkaar yam kon bàkkaar bi nga defoon ak lu mu rëy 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 bis bi nga tuubee yàq ko mësta dafay yem tuub nag mooy kañ lañ koy tudde tuub mooy bu dëggoo kon réccu ca bàkkaar ba fu mu jaar am ak bàyyi bàkkaar ba réccu ca bàkkaar ba luy wane ne tuub la xadis boo xam ne Anas ibn Malik moo ko soloo ne Anas daa am ku wax ku tudd Humayd at-Tawil ne dama ne Anas ibn Malik ne ko moo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne an nadamu tawba moo di ne ak réccu ak tuub la Anas ne ko waaw loolu yonent bi dee ko wax kon réccu ñaareel ba da ngay bàyyi bakkaar bi li koy tegtale mooy aaya ba walam yusirru ala ma faalu doo nekk kuy noor ci li ngay def ci nga xam ne dafa nekk ci bakkaar te nangoogu koo bàyyi moom mi ngi koy def ak a defaat kooku tuubagul ci bakkaar boobu kon bu sa tuub dëggoo mooy bakkaar bi la weesu da nga koy réccu ba pare da ngay bàyyi bakkaar bi bàyyi koo xam ne day ànd ak ne bu dootoo ci dellu bàyyi complètement loolu boo ko defee yàgg ku musta def bàkkaar ba boo dee ne yaa ngi jéggulu suñ borom bi tabaraka wa taala yàgg ku musta def bàkkaar ba yéene yem yàlla nañu yàlla may ñun ñëpp tuub bu dëggu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne daf leen di jàpp xarit moom borom bi tabaraka wa taala boole ñu ci jaam yi nga xam ne ay tuubkat la ñuy doon fuñ toll rek ñi ngi tuub gu dëggu ci seen xol yàlla nañu yàlla may ñuy tuub te saxoo ko subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي